Ve ha? bir de ya eti şu arkaya yedim bu gördüm. Yerin bu gondal. Boy, vadi vadi man ñi ngi def ñi ngi. Boy boy ñaar nga yare boy. Boy fi rafet na xam bo xamul na ñaar nga yare boy gri gal rek. Jean bi. Wa ya na 11000 kessa la yare te ki foko waxe lu bari lay jënd. Gap ci rek ga. 300 la yare. 300 kessa. Su man nga yaakar. Boy ñi da. 300 ñi da. Je suis en train de me faire un peu de temps. Sécurité.